assalamualaikum mbokk yi teela alxames ñeenti fan ci weeru gàmm ci atum junne ak ñeenti téeméer ak jël fukk ak ñaar ci gàdda yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk. Ñeenti fan nag bu dee ci yeneen weer yi bokkul ci limuy fàtt yi, maanaam bis bu rafet la, waaye nag ñeenti fan ci weeru gàmm moom day bokk ci limuy fàtt yi. Kon am na luñ ci tere ci rek wàccandiku, mooy lu mel na ku ca wat wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sañ ci kër wëta wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanug bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu ban yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal juddaami wa min sayyi al'asqaam. Xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du gëm lu dul ne damaa gën a sopp ci ay doomam ak i wayjuram ak mboolem nit ñi. Xadis bi Bukhari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeen fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett, takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett, timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeen fukki simili ak ñeent, gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilome june wàññil benn simili, soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilome june yokkal benn simili. Jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu ci suba yu tegal dara, di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeen fukki simili. Yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin.